Oumar Blondin Diop moo ngi gane ci àdduna fukki fan ak juróom ñett weeru setumbar atum 1946 ca Niamey dëkku Niger. ba muy am fukki at ak ñeent ci la dem France foofu ca lycée Louis le Grand bu Paris fa la defee jàng bu diggi doomu maanaam ay études secondaires. moom mooy sénégalais bu njëkk bu amoon ay atam bu duggoon ci l'école normale supérieure bu Saint-Cloud. foofule xoolaat na fa ab njàngam ci wàllu littérature ak xam-xam ci wàllu philosophie boroom xam-xam yu ci mel ni Aristote, Kant, Hegel ak Rousseau. bokkoon na it ci ay mbootaay yu bari rawatina yuy sukkandiku ci doxalinu communisme ñu leen di duppee la gauche. yeneen gis-gis yu ci mel ni trotskisme ak maoïsme ak yeneen soxaloon na ko lool mu di ci gëstu. ku ñuy wax Jean-Louis Godard doon yëngu ci wàllu cinéma tànnoon na ko ci atum 1967 ngir mu bokk ci film bii tudd La Chinoise. ci atum 1969 ngir ay yëngatoom ci politique ak bokk gi mu bokkoon ci geraw yi amoon ci atum 1968 ñu dàkku ko ci réewu France indi ko Sénégal. bi mu ñibbisee Sénégal mu taxawal benn mbootaay moom ak ndaw yu mel ni moom te tuddoon la fondation des jeunes marxistes et léninistes. mu daan amal ay théâtre ci mbedd mi te doon ci jàllale ay xabaar yu soxaloon lool askan bi. ci weeru setumbar atum 1971 jot na dellu sax réewu France duggaat ci l'école supérieure bii bu Saint-Cloud waaye loolu di mel ni ab dal ci diir bu gàtt la am. atum 1971 weeru setumbar ci la kii di Georges Pompidou président France ci jamono boobu ñëw visiter Sénégal seet si kii di xaritam président Senghor. ñëwam boobu naqari woon na lool ndawu Sénégal yi ndax alal bu bari bi nguur gi dugaloon ci wisit boo xam ne deful lu mooy ay waxtu. président Senghor tàmbali woon na waajal boobu la ñëw fukki weer ak juróom ñett laata bés ba di defar ak rafetal fépp fu Pompidou ak gàngooram waroon a jaar. ay millions yu bari lañu génnee ngir nëbb këru barak ya newoon ca Médina nëbb it ñàkk gu metti gi ne ci réew mi. loolu le ndaw yi àndoon ak Oumar Blondin Diop dañoo jàppoon ni aw saaga la wu Senghor teg ci deru Sénégalais yi te duñu ko baal mukk. ñu taxaw temb ngir nasaxal teertu président Pompidou ci Sénégal. ci noonu lañu lakkee bërëb yii di centre culturel français ak daluwaayu ministère des travaux publics. ñu bëggoon cee teg sànni ay ndell cortège u président Pompidou. Senghor mer lool ci jëf yooyu jug ngir faj ko mu jàppalu ndaw yooyu le dóorlu leen maaslu leen courant ba noppi tëjlu leen seen giirug dund. ca Paris Oumar Blondin Diop yëg yooyu le xew-xew mu lal ay palang ngir rëcculoo ay àndooram kaso. ñaar fukki fan ak ñett weeru mars atum 1972 yooyu le palang daldi nasax ñu jàpp Oumar Blondin Diop ca Mali indi ko Sénégal jiiñ ko terrorisme ak espionnage daan ko ñetti atu kaso ngir yëngal dëkk maanaam atteinte à la sûreté de l'État. ñu daal di koy denc ca cachot bu Gorée. benn at gannaaw loolu coow lu bari toppoon na nguur ak Senghor ngir jàpp bi mu jàppoon Oumar Blondin ak i kàndooram. nguur gi bëggoon na fay coow li taxoon ñu tàmbali ut ay pexe ngir xëcc Blondin seen bor. ni ko suñu nguur yi di defee ba tey bu ñu bëggee noppiloo nit dañu koy jox alal bu bari. ñu jéem loolu le ak Oumar Blondin dik ko it duggal ko ci cabinet président Senghor. fukki fan ci weeru mai atum 1973
jëwriñ ba woon yoroon doxalinu biir réew mi di ministre de l'intérieur Jean Collin bëgg daje ak Oumar Blondin mu daldi bañ ni du sax toog ak ministre bi boobule gàcceel Jean Collin mënu ko woon wannaasu mu sant garde pénitentiaire yi ñu dóor Oumar Blondin ñooñule jàpp ndaw lii nga xam ni dafa yàgg xeex nooteel dóor ko toroxal ko ba xamatul fu mu ne ñu bàyyi ko ci biir kaso ba te kenn dimbaliwu ko ci guddik fukki fan jàpp fukki fan ak benn weeru mai atum 1973 ci la Oumar Blondin faatu ca prison bu Gorée fekk moo ngi amoon 2 fukki at ak juróom benn ci atum 2021 bi ñu toll 4 fukki at ak juróom ñett gannaaw bi ñu faatee Oumar Blondin Diop li mu doon xeex di nooteel moo ngi fi ba tey ñii di Sayer Kébé Assane Diouf Ousmane Tounkara ak bépp ndawu Sénégal buy xeex nooteel tey jiiñ nañu la terroriste niki ni ñu ko jiiñee woon Oumar Blondin loolu di tekki ni saay-saay yi daan doxal suñu dëkk ba tey ñoo fi nekk ay ati at gannaaw loolu suñu dëkk yi di gën a ndóol te lenn rek moo ko waral ay njiit yu bëgg nguur te amuñu benn taxawaay ak gis-gis teg ci ñàkk gëm seen bopp yaakaar ni bu ñu sujjootalul nasaraan di def li leen neex dañuy ñàkk seeni nguur bu dee it li newoon jógu fi ba tey nañu xam ni jamono yu du benn te mënul sax doon benn ci atum 2021 du yomb ñu rey ñu ci biiri prison ci atum 2021 ay Oumar Blondin ak Ousmane Tounkara yu dul jeex ñoo ngi fees dell biir l'Afrique xeex rek mooy tax ñu jotaat suñu bopp suñu xeex tàmbali na nañu taxaw ngir nooteel jeex fi jaaraama Oumar Blondin Diop mi ñu faat ngir taxawaayam bu mat sëkk